coucou cher internaute Banlieue Production maa ngi leen di nuyu di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mukk cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot bye bye. asalaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaanati encore fii ci Banlieue Production comme ni ñu koy defee rek li wër ñi nga xam ne ñoom ñoo def buzz si nag bi tey nag dañoo toog ak koo xam ne doomu Pikine la li ñu doon wax naan doomu Pikine du ragal nag dafa mel ne tey wuyoo na Adji Mass parce que ci temps bu ndaw Adji Mass téye na sinam ci loxoom loxo droite nga ko téye wala loxo gauche Adji Mass maa ngi lay nuyu. man de di la fay di la jaajëfal bu baax di am mbégte contentement ñu ngi leen di yéen waa Banlieue Production. li ma la laaj noonu ci temps bu néew. Adji Mass génne ay retour affaire yu téye sinam. loolu dëgg yàlla la wax dëgg yàlla na dama ko doon fooyee rek wax dëgg yàlla nekk tey intéressé rek waaw man ko tey ci sama loxo bi à droite bi. léegi la ma bàyyi woon pourtant nag damay xel di gëj a def mais duma ko bàyyi parce que xam nga bu la dara jaayoo gi ba yàlla di la ci fayee lu mel ni ay télé yu mag defe naa ni même boo ko stand bàyyee du normal nga bàyyi ko kon dañ ne amul couleur parce que moom moo ma fal daal. mais li ma bëgg a xam mooy Adji Mass ban vidéo la njëkk a def fan la affaire yi commencé ak affaire bi naka la diggee ci Adji Mass. mi ngi commencé nag sunu gaal 24.net maa ngi nuyu de passage boobu lan defoon Marane Tabaski ma ciy àndal sama benn sœur bu ñuy wax Pël bu rafet. ñu ngi koy nuyu bu baax. foofu la déparé ñu wax ci loolu importance benn équipe ñuy toog def genre entreprise mu wax ni góor yi ngeen jóge ñu garab yoo bëgg ngeen kataraatu ngeen nekk bu leen rëtatu affaire bi ma toog benn temps bi ma fekkoon noonu Mbàkke maa ngi leen nuyu bu baax sama di may say Fatim maa ngi ko ci nuyu affaire bi def buzz esthétique bi ma dugg gis presque esthétique ñëpp a gis ma ne waaye man nan laa def ci dëkk bi Fatim ma vidéo bi de moom la Sénégalais yëpp intéressé woon ci noonu ma ciy dem macha allah di ci liggéey des fois ma génne beneen vidéo defar beneen vidéo ba waa Sen TV daal di ma ciy invité te bien avant site yooyu yëpp ak Sen TV lépp maa ngi woon Yéli TV di ci nuyu de passage ku ma wan li nga xamante ne nee na moom di ko jox micro ni ma taxawal nga wax lu baax ci télé ba ko ci nuyu de passage lépp moom la. mais moo yooyu nan la dikkee ci yow ni nga koy teglee ay création rëttatoo ba ba dem ci salle maa ngi leen di gënal fii ci dikk ju mboq Pikine. man moom ma njëkk a yéem xam naa ni yàlla moom mën na mu jaarale mbir yi noonu wax dëgg yàlla parce que waxi man boo xoolee dañuy des fois ma toog rek fekk démb moo ci mujj ma ne xale yi nan rent bàyyi ondile bi des fois tax ñu déglu nan rent estime sob seen boobu gën a rent xaw ma du ma xam sax lu may wax loolu des fois ma xool vidéo ma ne kii du man mais xam naa ne daal lépp dama koy delloo ci loolu suñu borom moo namoon yëpp ci man daal. mais tout le temps da ngay insister ci noonu da ngaa bëri yu doon wala xale jigéen ñi comme ni ñu koy defee Oustaz Modou Fall di wax ne xale jigéen ñi ñoo dal seen bopp noonu fekk kenn xamu leen yow ñoom ñoo lay envoyé message ne defal mu vidéo ci noonu wala yow insister ci noonu. non pourtant man pour man ndeysaan lépp ma bëgg wala it tamit ku ma bàyyi ñu xamuloo mais bu ñu toogoon saafante sekk lu bëri pour man doo ko def man nee naa pour man am noonu ñëpp ma bëgg du question ay noonu moo tax ma koy def dama ko def maanaam lu nga xamante ni nii boo xoolee vidéo yëpp ku nekk ñëpp lay daal góor ñi nag taxaw naa rëkatoo xakaraatoo ñu foog ni góor laay xas te effectivement jotewuma benn góor dama ko def noonu góor ñi sax da koy set léegi wax man benn man damay def vidéo rek sànni mu neex mu rëkatoo. non mais day nekk ay gaaruwaale. non man duma gaaruwaale nag xam nga bomb leen bokk yi ku ci nekk war a xam ne nit dafa am hygiène loolu ay conseil la yu nga xamante ne nii jóge na ci hygiène affaire yi way daal xam nga góor ñi tamit jikko yi ñu yore affaire yi di ci wax day neex nit ñi parce que da ngay dund da nga am nag dina am vidéo yoo xam ne di ko def coïncider ak loo xamante ni doo ko ko jékki-jékki def ci vidéo waaw mais pour man waxal kii que ce soit non ma dama gis ay vidéo bi sànni. mais comme ni nga ko waxee góor ñi dañu bëri ay jikko góor yooyu tout le temps dañ koy wax jikko yooyu mooy lan nga mayal ñu ci tuuti. jikko góor ñi moom mën nañ cee ñu bëri nante nit ki di nga ànd ak moom c'est-à-dire ba comme man jigéen boobu ni ma góoree nii ma nekk ak yow ba dara dul dara jékki-jékki si say taxaw télé yi taxaw ñëpp di ma apprécié et tout man je change pas mais bu doon paaru góor day dem yow wala mu wan la beneen facette boo xamante ni bokkul ak bi mu la wanoon xam nga toujours moo tax man daal ngor avant tout moo ma gën a lépp góor moo tax man la góor ba góoreel tey sa jëkkër mun na feebar yow nga toog di ko mun mais le fait que mu nekk contraire bi yow nga feebar ko jigéen gi rek subitement nga lay abandonné dafa bëri nag waxuma góor yëpp nag parce que loo gis am na exception loolu moom moo tax ma koy wax
non am na ku ma yóbbante ci yow. Balla Ndiaye fecckat Balla Ndiaye di kon nee na tout le temps da ngay xas góor ñi léegi góor ñi boo feebaree ñu daw wala comme yaa ngi succès boobu Balla nee na jigéen ñi dem en général boo leen doon bay 100 000 ba 200 000 boo yoroo taw ko dañuy daw wala te duñ gis moom en général muy wax ci loolu. mais yana am nañu ñu naan fi ndox naan taa heure boo demee fekk fa tepp jusqu'à présent am na góor jigéen ñoo xamante ni naan fokk yóbbu leen ndaxte nee naa tubaarkàlla kii ràmb la yóbbu boobee tax dara fa bàyyi nit ñi ngeen débuté loolu man de ki ma am sama waay moom rek laa du ma ko boole dara naa mel ni may tuddee sa ba ma nekk biir kii tam toujours ak dimanche ma nekk lay resté si moom waaw parce que loolu laa ko woon wax dëgg yàlla parce que loo xew-xew bis dina ñëw pour man da ngay xew yi wax dëgg yàlla ku la gën a xew daal di teguwaat ci temps boo xoolee loolu rek yow si sa warul la yóbbu fenn man boo xoolee xale yi ñu may natal ci àll bi xoolal moom soxla ñu bii gis nga dama disponible da may gis et tout lépp nag ci kafa foofu rek ak yaay fan di ko taalibe mais ci succès boobu en fait jigéen ñu bëree bëri tey bu ñu siiwee wala seen téléphone xëy na di sonné seen lu mu daaw def dañuy commencé fuy bàyyi seen ay bopp dem yooyu ci affaire yi dimanche boobu mi ngi Pikine ba léegi wala. man maa ngi Pikine ba léegi man ñoom dañoo attanul succès wala comme ni ko olof di waxee ku juddoo ci lu màggee ci lu doo njëkk a am kenn ko ji waaye man dama ne ba baraat defee ñun tubarkalla si nañ ciment ndaxte nee naa ba kuy suñu maam ñu ne Alaaji Gumba Seen Birama ca Doro Penda dama ci Sadio ma ne Arab Mbaye tubarkalla doy na bàq ci mi meew ak Alaaji Dut Laam tubarkalla la may sa baara nag Pate Fagnan ma dee la gàtt boo ko ma jur sama yaay ji Aminta may sa jëmbe tubarkalla defe naa ni comme si sa warul la yëkkati ba nga tax na ngay fittasu wala ngay ondile wala ngay garaaw ba mu tax nga déplacé wu kenn du ñàkk nag parfois nga liggéey ba sonn te reposé ku ci mel ni sama benn kër koo xamante ni sama yaay bu ndaw la amatu laa am maa ngi koy nuyu de passage ñaari xaritu jëkkëram chéri Modou Mbaye ma dem reposé foofu wala ma dem kër Sumbulu Bàcc yi sempre boobu ngalam la teste comédien kooku elle est le meilleur de sa génération kooku royukaay la ci succès man boo xoolee mooy sama référence parce que ñi doon àndal démb benn dem ñoo ngi leen doon tey la preuve man parce que boo xoolee en 2008 jusqu'à 2019 c'est presque 11 ans ou 10 ans maanaam moom ñu ngi àndoon mais 0% de façon ak ku ci mel ni Sane ne anam fa xabaroon ne commande muy commandal kooku moom pile ak face la man moom dama ko bëgg man ak awa wàdd sama nit ñoom vraiment waaw ma succès bu mu yóbbu man daal li ma doon nekkal ñoom laay nekkal. macha allah suñu koy nuyuwaale ñëpp gis nañu vidéo bi def Sénégal moom. te changement. macha allah changé wu aussi tamit aar dafa nekk ci dara tam loolu moom xam nañ ko. mais Adji Mass looy wax li nga xam ne dañuy wax ne jigéen ñi léegi seen téléphone ak seen ay vidéo li ñuy jaayee seen bopp nga baal ma ci kàddu. ah ñu xam ne rek sinab bi tey la xew pour man tey la xew sinab bi tey la xew te tamit am na li paa bi naan ku ci nekk daal boo ma bëggee gis war ma sa photo carte d'identité man loolu laa gën a gëm ay sinab yi yëpp tey la xew nit ki da ngay nekk jongo ma judduwaale xam nga jongo ma judduwaale Aliou Sitoé Diatta xam nga ñooñu ay jigéenu damel yooyu macha allah li ngeen waaw. kon ba tey tolloo ba question bi. jigéen ñi nga xam ne dañuy wax ne seen téléphone ci la ñuy profité léegi di jaay seen bopp. yaa naa am na parce que man gis naa man sama benn càmmiñ yoo xamante ne nii moom bu lay ñaan copie daf na la envoyé ma photo des fois mu jël koo xamante ne sax foo ko seer la day sax day def erreur si na bi da koy nax te fekk na mi ngi bàyyi néfertiti ci wet gi xale bu jox ma bu liggéey rek bu tegu ci ay tànk ba pare xale yi tamit léegi bu ci nekk fi mu nekk bu nga défini moom ba fi mu ne boo laalu sinab sax sa xoloo seet am na. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba